li ci yéenekaay la ca gën a fës ci xeetu yéenekaay yi Walfadjri quotidien la ko yore mooy yéenekaay bi jiitu ca fajar ci noonee la jiitoo ci tolluwaay réew mi Walfadjri amal ci njàngat gu yaatu ci yeexaay gi ñu ne am na ci secteur bi ngir ñu mun a suqaliku nguur gi te cee laaj booba léegi moo sooke njiitu réew mi Macky Sall fegook Aminata Touré premier ministre ña ngay accélérer la cadence ña ngay gaawtu ca la leen di xaar ci wàllub liggéey Walfadjri quotidien ne secteur yi am gàllankoor bokk na ci njàng meek njàngale mi coow ngi ne cour jàngalekat yi du mooy l'école bi université Cheikh Anta Diop njàng mënagu fa am ndax réforme ya ñu ne luñ fay indi ñu ne deetawaay wér gu yaram gi feebar ci jamono ji ñe yëngu ci wàllu paj mi amal doxum ñaxtu campagne gerte gi laaj béykat yi jaaxle jommi jomet ña ngay wutali luuma ya ngir mun a wanteer seen gerte Walfadjri quotidien di ñu xibaar ne poñ yaa ngi lool te wute te ba léegi saafara munta am Walfadjri quotidien jox kàddu Amadou Kane Diallo njiital COSEC ca nguurug Abdoulaye Wade moom mi xam ne xel xalaatul mu transhumé maanaam mu mangaan mu jógee ca PDS gamu ne wutali APR Amadou Kane Diallo ne xel xalaatu ko ndax kuy wàlli yaan daal sa dëkk tegut ay kàddoom ci Walfadjri quotidien loo solo ci xëtam bu njëkk ma nga ca mbirum koom-koom développement suqaliku ci Sénégal fondation Bill Gates taxawu na Sénégal te mu ñeel plan Sénégal émergent bi fi njiitu réew mi Macky Sall fësal moom njiitu réew mi Macky Sall ma ne ca Davos la mu xamle moo ne la yéene gën a ñongal partenariat ba ci lay suqali koom-koomu Sénégal doon lu ko yitteel ca bitim réew gamu ne yéene kaa bi di Sud Quotidien la yitteel ñu bëri ci jamono ji mooy wàññi njëgu luwaas gi loolee lañ doon lam-lamee projet de loi ba jaaroon ca Assemblée nationale mujj fa taxaw waaw la député ya wax njiitu réew mi Macky Sall dëggal ko daal di maanaam xaatim daal di na signé décret gay wone ne daganal nañu wàññi njëgu luwaas gi njiitu réew mi joxe na caution ba ba noppi des na ci Sénégal yi Walfadjri quotidien moo ñu ko yëggee ne googule projet de loi daganal nañ ko ba noppi La Tribune xatat bu njëkk dellu soit na ci promulgation googule projet de loi jëm ci wàññi njëgu luwaas gi yéene cabinet njiitu réew mi Macky Sall marqué na ay point def na ay jéego ndax xaatim na jot na ko signé lu dagan la ngir ñu wàññi njëgu luwaas gi Momar Ndaw ma jiite Ascosen gis ne mesure gi ni mel dogal gi ni mel laaj nañu gunge ko ngir mun ko matal Elimane Sall ma jiite kuréel gi boot ñu yëngu ci wàllu location yéene cabinet kuréel ga boot locataires yi ñoom jot nañ ci àddu jox ci seen xalaat Elimane Sall gis ne doon na léeboon lippoon ne ab locataire kenn dootu ko mun a génne ca nam la neexee ca kër ga muy dëkk noonu la ko La Tribune xam ne ci xatam bu njëkk direct info direct la def ba ca palais ba ak la fa xew yéen kab ñu xibaar ne juróomi ministre ci nguur ko Macky Sall la ñu ne woon ne taq nañ ca rip ca coowal suuf foofee ca mbaan doonoon lu merloo njiitu réew mi Macky Sall mi amoon yéene dàq yooyu le ministre ci gouvernement Aminata Touré direct info ne ci mujjanteel ga xibaar fa taataane mu di ne daal loolee amul lañ leen doon tuumaal amul juróomi ministre yooyu le ca nguurug Macky Sall direct info moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk libération ci xatam bu njëkk ne amagul liberté Aïda Ndiong ma nga ca ndungu sin ma nga yeewoo ci kasob camp pénal bu ñu sukkandikoo ci biir yéeni cabinet enquête ba jeexagul ñii di ay enquêteur ca section de recherche bu gendarmerie ña nga ba tey ci ay tànk Aïda Ndiong ña ngay gëstu moomeelam yooyu la enquêteur ña nga woon ca këram ca kër Aïda Ndiong yéen cabinet jot nañ fa gëstu lu bëri ndax lañ fa gis ci ay document nu mu toll ndax jot nañ fa gis dara laaj gu samp la ci libération ci xatam bu njëkk l'observateur xëy na ko dëggal Anne Marinas fa la dëkk moom Aïda Ndiong mi dëkk léegi ca camp pénal yéen cabinet fa mu dëkk moom Aïda Ndiong ca Anne Marinas gendarmerie ña nga fa woon enquêteur ya jot nañ ko gëstu jot nañoo càmbar googule dëkkuwaayam ca Anne Marinas l'observateur di ñu xibaar lu yéeme ca Tambacounda ne ca quartier Medina Koura ab malade mental koo xamante ne xel ma taxu ko neex kookee la ñu teg loxo dal di ko faat ci anam yu doy waar ñu ne waay ña def li ni mel dagg awram yóbbaale ko noonu la ko l'observateur xam ne ci xëtam bu njëkk enquête ci xëtam bu njëkk delluwaat ci mbirum Aïda Ndiong mi ñu ne enquête ba jeexagul section de recherche bu gendarmerie ña ngay enquête ci coowal 4 fukki milliards ak juróom-ñaar ya ñu ne moom la ñu fekk ca
kontam ca CBAO bu ñu sukkandikoo ci procureur de la République mi ko xamle yàggul Aïda Ndiongue moomule section de recherche ña ngay gëstu ay mbiram ay documents yu am solo lañu jot a fekk ca këram gane ca Hann Marinas niki démb procureur spécial Aliou Ndao ma ngay fësalaat Aïda Ndiongue weeraat Aïda Ndiongue noonu la ko enquête xamle ci xatam bu njëkk bu dee yéenekaay bi di Le Quotidien ci xatam bu njëkk dellusiwaat na ci mbirum Aïda Ndiongue mi ñu ne enquêteurs yi ña nga woon ca këram ca Hann Marinas ay documents yu am solo lañ fa jot a fekk yéenekaay bi ñu xibaar ne juge bi gàlloo googule dossier am na yéene gën a yaatal enquête ba bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu njorto ne taq nañu rip ci dossier Aïda Ndiongue faw ñu déglu leen déglu nañ ko ci lu yaatu moom njiital CBAO Attijari yéenekaay bi ne Dakaro jot na leeral ci li xew ci li nga xamante mooy mbirum Aïda Ndiongue moo di ne daal banque mënul saytu maanaam mënul gérer lay nekk ci ay coffre-fort client noonu la ko njiital CBAO xamle ci Le Quotidien ci xatam bu njëkk Le Populaire fa la desandi ci njiital CBAO mi doon ganu ko Sénégal mu ñeel dossier Aïda Ndiongue maa ngi cay leeral ne lu bari la ñuy wax ca mbedd ma lu bari ci loolee du ca dëgg la mu xam ne moo ne daal mosuñoo jalgati yoon ca la ñuy jot a jëflanteek Aïda Ndiongue bokk na ci location coffre-fort yi nee na daal mu ngi mel ni koo xamante ne dangaa dem sa kër wala sa woto yéen a di ñu xibaar ne dëkkuwaayam ca Hann Marinas moom njiital HLM ba woon gendarmerie jot nañ ko gëstu moom Aïda Ndiongue Le Populaire moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk yéen a di réew mi quotidien xëy gëstu Sénégal moo fas yéene soobu ci numérique waaye nag marché googee nuñ koy saytu doon lu jaaxal loor ARTP mi ñu ne kontaanul benn yoon nañu saytoo googule marché ak milliards yañ ca dugal las ci xatam bu njëkk ma nga ca direction générale des impôts et domaines yéen a di ñu xibaar ne affectation nañ fay tuxal ak nañ fay jox ndombol tànk doon lu jaaxal lool ñenn ci liggéeykat ya tàmbale ñaawlu doxalin gi ni mel ne dëppoo ak yoon foofee ca direction générale des impôts et domaines mu ngi ci las yéen a kaay waa sport ña nga ca Neymar yéen a di ñu xibaar ne lu bari moo feeñ ca contrat gamu am ak FC Barcelone moo sooke sax président bu club FC Barcelone tekki ndombol tànkam ndax am jaaxle lool ci googule contrat la ca laxasu yéen a ñu xibaar ne bu fekkee coach ba maanaam kay tàggat FC Barcelone bu fekkee ne soppi na doxalin maanaam daal bu xañee Neymar poste gamuy football la koy fekk ci ndàmpaay dina toll ci $1 milliard ak lu teg doon lu jaaxal lool njiital FC Barcelone mi tekki ndombol tànkam ci waa sport ci xatam bu njëkk yéen a bi di stade ma nga ca France ak gaynde ya fay tàggatu yéen a xibaar ne ca France Ligue 1 Lille ak Rennes bu 19h30 jotee lay doon ki nga xamante mooy Idrissa Gana Gueye yéen a yëglu ak Pape Ndiaye soirée ma ne ca Lille fas yéene wane seen bopp noonu la ko yéen a bi di stade xamle ci xatam bu njëkk suñu lamb ma nga ca lamb ja léegi mu yegg si combat Modou Lo Eumeu Sène Manga 2 ma doonoon roi des arènes ci jamono joxe na ci xalaatam ne combat la goo xamante ne dina bari mystique dina bari xar fa fuuf ak rëg-rëg ci googule combat doon xalaatu Manga 2 la mu xam ne moo ne daal amateur yi mun nañu bëgg lool ci googule takkusaan bu fekkee ne ñaari mbër yi songoon ñu jàppante keroog amateur yi mun nañu gis bëre moom Manga 2 gis ne combat Modou Lo Eumeu Sène ci bëre lay jeexee noonu la ko xam ne moom roi des arènes ba woon Manga 2 joxe na ci xalaatam ci suñu lamb yem ak ñu jeexale xeetu yéenekaay yi ci Walfadjri international dañ ci dikkat incha allah